mudnil kamali mboolem wàlli mat yi waaw mboolem lu nit di am ñu naan diw de nit ku mat la alaaji Mansour ne kenn matul de waaye alaaji Abdoul Aziz sama rakk ji sëriñ buy jubal la waaye sëriñ la boo xam ne ku ko jege sax mu matal la moom alaaji Abdoul Aziz Dabakh da lay defar ba nga doon nit ku mat taqiyun ku ragal yàlla la zaidun ku dëddu àdduna la wari'un ku sàmm la kenn du dégg fu ñu ne alaaji Abdoul Aziz Dabakh nangam ba mu ko defee waru ko woon a def wala nangam ba mu ko waxee waru ko woon a wax déedéet Senghor daf ko woo bisu àjjuma woo Serigne Fallou Mbacke bisu àjjuma mu convoqué alaaji Abdoul Aziz midi pile convoqué alaaji Fallou Mbacke midi 5 midi pile alaaji Abdoul Aziz ni tëll ci palais bi nuyoon teeg Senghor ni ko Abdou ñëw nga mu ni ko waaw ñëw naa Senghor ni ko Abdou bismillah ak sil alaaji Abdoul Aziz ni ko heure bi nga ma convoqué sa kilifa daf ma cee convoqué muy àjjuma damaa war a dem juma da ngay kilifa woo ma moo tax noo def ma wuyu si la waaye du ma mën a agsi comme gis nga ma olowaar maa ngi dem jumaa ja loolu jafe na ba tey waxuñu midi 5 alaaji Abdou di génn alaaji Fallou Mbacke ni tëll gisantewul ak alaaji Abdou déggantewuñu ñu nuyoo Senghor nuyu alaaji Fallou ni ko Falilu ñëw nga alaaji Fallou ni ko ñëw naa mu ni ko Fallou ak sil Serigne Fallou ni ko heure bi nga ma woo sa boroom daf ma cee woo